mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di gërëm di leen sant mbokk ñu am mbégte tey ji toog ak ki nga xam ne mooy Djibril Wade di maire bu commune bu Biscuiterie waaye bokk ci ñi nga xam ne ay souteneur u président Macky Sall lañu. li ñuy njëkk a def mooy jàll ci benn revue un peu par rapport ak addu yi nga xam ne yenn yi bàyyeekoo na ci nguur gi yenn yi bàyyeekoo ci opposition donc ça va nous permettre un peu peut-être ñu war a mën a dox wala boog dugg ci débat bi alors nañ dem régie dégluwaat affaire boobu dégluwaat élément yooyu. L'État restera debout et l'État est toujours debout. ku wàcc yoon koo mënti nekk dinañu delloo ci yoon et personne, je dis bien et personne, mënul déstabiliser Sénégal yàq unité Sénégal. sañ naa ko wax en tant que militant engagé du parti le plus fort sañ naa ko wax en tant que premier ministre de la République du Sénégal gouvernement moom mooy doxal état kenn nag gënuñoo bëgg jàmm kuy wut jàmm rek ñun nga koy utal ku ci bëgg benn ci jàmm dinañ la ci dimbali ci fukk waaye ku bëgg ay l'État restera debout et fera face. ku bëgg ay bés bu ay moomee nga xam ni jàmm du doy. dama bëgg de ce point de vue je veux rassurer l'ensemble des fonctionnaires, rassurer l'ensemble des militants, rassurer l'ensemble des Sénégalais que force restera à la loi. bu ma ko waxee on a vraiment les moyens de faire face, on a les moyens de préserver la tranquillité et l'ordre public. Inch'Allah état bi dina ko def li des nag dégg naa seen message c'est un message d'unité et d'engagement pour le président Macky Sall. Le président Macky Sall peut compter sur vous, le président Macky Sall peut compter sur nous. ñu nag moom tey suba ak gannaaw suba ñu nag moom tey suba ak gannaaw suba bu ne weex na ñu ne ta bu ne ñuul na ñu ne kuk bu ne xonq na ñu ne cur ñu nag moom rek amuñu may leen ma amuñu plan bay am A bay am B bay am C bay am leneen Macky dong la ñam. C'est pour nous libérer les détenus politiques, en l'occurrence le professeur Abdoulaye Bouna Koné qui est détenu en ce moment. Je vous remercie. Souleymane Thiam, coordinateur départemental, aussi secrétaire général de la coordination départementale. D'abord, on a manifesté donc l'acte du préfet. C'est un acte politique, puisqu'au Mingi, on a respecté donc la loi. Nous devons nous donner donc la demande avant la manifestation. Mais il a dit jusqu'à 10 heures aujourd'hui, nous avons autorisé 1 heure de temps de marche. C'est illégal. C'est une injustice dans ce pays-là. On a là, on a gong. Il faut que nous gong au halde. Mais debout du monde, on a là, puisque avec la commission de l'État et de son ministre de l'Intérieur et de son président. Il faut casser l'idée quoi. En tant que les patriotes, nous mandons, nous tabac, nous pour libérer donc le stock possible. Et le procureur donc qui est à Dakar, tout bonal, mais Dakar demande qui est depuis lundi, à 11 heures, pas de lui, c'est un petit peu facilement. Donc il faut oser le dire, tout le monde, une bataille marque, une bataille responsable des département Pastef Linguère
donc ñoo ngi commencé d'abord di ñaawlu li nga xamante ne moo xew parce que dañoo interpellé suñu demande à la police ñu indi enquête bi ci préfet depuis le ñoo ko war a jël 4 heures avant pour dégg ko tey à 10 heures xamuñu woon lu ñu nekk donc moom moo wax nañu bëgg nekk saboter suñu ay manifestation lii dañ ko woote ci jàmm ak salaam pour xeex ak suñu ak suñu yelleef nooteel bi ci réew mu may jàmm suñu président Ousmane Sonko libérer suñu les détenus politiques les otages politiques en particulier ici au département de Linguère monsieur Koné qui est un professeur au lycée de Gassane. La place de monsieur Koné c'est pas la prison, c'est dans les classes. Ces élèves l'attendent. Il n'a qu'à libérer les professeurs et aussi monsieur Thomas Faye. Donc il y a assez d'enseignants et d'élèves dans les prisons. Nañu may jàmm te li am fii moo am fépp préfet yi nañu xam ne nguur gi dafay jeex ki day dem bàyyi li fi kenn day ñëwaat. ma ñëw fii tey ci marche bi ànd ak sama collègue honorable député Chérif Ahmed Dicko bi nga xam ne ni borom la dëkk mu le groupe parlementaire yabal ko mu ñëw fii di wax nag ñun Sénégal yi dañoo sonn parce que dañoo affaire ak président boo xam ne dictateur la moo xaaj Sénégalais yi def ko ñaari parti Sénégalais boo xam ne ku faral moom lu la neex defal sàccal fenal defal lu la neex mais Sénégalais yi nga xam ne ay diggante la ay jàmbaar lañ yu mel ni ñoom Ousmane Sonko ñoom Khalifa Sall ñoom Aïda Mbodj ñi nga xam ne vraiment liggéey Sénégal moo lay intérêt mënuñoo def marche mënuñoo def conférence de presse lu ñu wax ñu tëj leen ci nga actuellement notre camarade Ousmane Sonko ni ngay def alors que deful dara même suñ ko wooyee mu war a ujji sax si nga ni ngay def xoolal bi passé vraiment ak yàlla bi nga xam ne moom la Sénégalais yi war a moom la Macky Sall war a respecté joxuñ ko Sénégal dañoo bëgg nag Macky Sall jox Sénégal ak seen yàlla. leen nuyu yéen ñëpp di leen sant yéen ñëpp yoon wi nuru na lu yàgg walla lu gudd wante ki nga xam ni moom la dogal bi nekk ci loxoom xamul lu yàgg xamul lu gudd li mu namm rekk la xam li mu bëgg rekk la xam te lu nekk defal na ko àpp dafa fekkante ne nag ñun doomu aadama ñooy yàkkamti bëgg mbir di ko sàkkal àpp te mbir mu nekk buy am doomu aadama ñaari cër rekk la ci am mooy yéene ji mu am pour mbir ma am ak jëf ya muy def jàpp ni jëf ya mën naa jur mbir ma ak sacrifice ya muy nangoo tegoo jàpp ne bu ko tegoo mbir ma dana antu wante li nekkul ci loxoom nag pour ñun ñi gëm ñu ngi koy tuddee ndogalu borom bi kañ la koy soob mu amal la jàmba di wut ñeneen ñi nga xam ni gëmuñu sax wutal nañ ko tur ñu ngi ko tuddee concours de circonstances même mathématiciens yi bu ñuy def seen équation yi ba maîtriser données yëpp dinañ ci dugal benn petit e pour bàyyi xel loola donte xamuñu lu mu doon donc li am solo mooy pas-pas li am solo mooy def li nga war a def saa yoo ko waree def te sax ca li ci des nga bàyyi ci loxo borom bi may remercier tous les responsables qui sont là. ay weer rekk dox ngir lu ñeel jongante njiitu réew fii ci diwaanu ko Sénégal waaye mu mel ni fitna bi ñi ngi koy nemmeeku ci géew politique bi dox ci diggante nguur gi ak kujje gi ku ci ne di joxoñ baaraam sa morom di ko jiiñ bi les situations. waaw pour man de la meilleure réponse sax démb doomu daara yi tontul nañ ñu parce que boo xoolee démb li xew fële ci Fan City doomu daara yépp lëkkaloo ak église bi ñëw taxawal mouvement pour adhérer suñu parti loolu je pense que c'est la meilleure des réponses parce que effectivement ni nga ko waxee suñu leader du temps yi mën nañ ne depuis la création de notre parti bi ñi fi nekk demee ba xool xam ne tey jii le parti Pastef moom mooy la première force politique au Sénégal depuis boobu ñi ngi wut ay dëgg sërëx yoo xam ne ñi ciy jéem a dugal stigmatiser nañu lu ne yekk nañ ñu ko
loolu teewul bis bu nekk nit ñi dañuy continuer di ñëw adhérer massivement ci parti Pastef loolu nag li ko waral mooy effectivement dañoo gis ne parti bi li muy woote dafa gën ci réew mi gën ci waa réew mi. benn opposition mosu ko faa am ci ay voix teewul Ablaye Wade moo ñu fa gagné waaye am na tubb nañ fa loo xamante ni nii gagné département bi commune yëpp loolu moo yóbbu Ablaye Wade nu mu ci deuxième tour. léegi nag bu ñu demee ba nga xamante ni nii jot nañ ci pouvoir bi lii tax électorat bi taxaw loolu ay leader yu mat leader ñoo koy manager parce que tey boo xoolee tey Touba grande ville la xëy na am na loo xam ne président jéemoon na ko fa fal na fa jarbaatu sëriñ bi Khadim Diop fal na fa nu mu tuddati Mame Thierno Dieng jël na fa Moustapha Cissé Lo def ko 4e personnalité Sénégal mu nekk président CEDEAO donc tonnerre yooyu ñooy téye électorat. lu ñuy ñaawlu la waaye président Macky Sall moom mi ñu fal mu jiite réew mi nekk garant stabilité réew mi moo war a woote woo ay nitam teg bal à terre waxtaan xool yan pàcc la ñu mën a teg yan waxtaan la ñu mën a teg ak jéego pour képp ku war a bokk ci élection présidentielle nga bokk ci parce que fitna bi yëpp ci loolu la jógee man falu naa toog naa waaye keneen di falu loolu yëpp ci moom la jógee te it fitna du yam ci bopp borom ci moom la nar a delluwaat fitna jooju. kër la ndax président Macky Sall lenn mooy problème am bu kenn am doole bu kenn am kattan ci politique donc Ousmane Sonko dafa gis magam Khalifa Sall ñu am fu ñu ko jaarale mu gis magam Karim Wade moom fu ñu ko jaarale te loolu yëpp mu ngi am bu ñu jubee élection présidentielle ku lumin rey sa maam nag boo gisee lu ñuul da ngay daw inshallah. mel ni atub 2023 bi atub pré-électoral la ak ay meeting ak i sortie politique ñu di ko nemmeeku mu jot sëkk ngir ñu bàyyi xel ne jàmm yamul rekk ci kàddu dafa bokk ci jëfin ak doxalin jot na nag ku ci ne ci ñoom di nguur gi di kujje gi nga jël say responsabilité jëm rekk ci tolluwaayu réew mi. mbokk yi gis ngeen ko mu nekk li nga xam ne tey jii yenn ci ay kàddu yu bàyyi ko la moo xam ci nguur gi moo xam ci opposition bi maanaam su ma nee nguur gi xëy na mooy mouvance présidentielle mu nekk loo xam ne kon mën nañ koo natt ci tolluwaayu réew mi alors loolu war ñu permettre donc ñu war a mën a waxtaan ci li nga xam ne moo jëm ci tolluwaayu réew mi alors monsieur le maire ginnaaw bu ñu la nuyoo ba noppi alors laaj bu njëkk bi dafay jëm ci alors tey jii réew mi fitna yi bari na donc xëccoo bi bari diggante opposition ak pouvoir ba kilifa yu bari jàpp ni xëy na jot na ngeen wax alors ku mel ni yow nga nekk koo xam ne yaa ngi soutenir président Macky Sall d'abord sa position par rapport ak situation actuelle réew mi. waaw war nañu mën a jàng li nga xam ne moo fi passé te daan fi am effectivement Sénégal comme ni nga ko waxee à chaque fois que ñu nekk ci année électorale wala ñu jub élection coow day bari. mais nag yàlla yàgg nañu suturaal ba nga xam ne coow li lu mu bari bu élection yi ñëwee après dafay jeex loolu nag dafa nekk cosaan Sénégalais boo ko seetee sax ci combat de lutte yi am wala yi am yi coow li day bari mais bu bés ba jotee rek 30 secondes rek kenn daan mu jeex ñi am déception ñi am lu leen neex mais nag cette fois ci li kii rek mooy tëkkonte bi moo ëpp te tëkkonte bi aussi dafa nekk à un niveau ba nga xam ne quand même c'est extrêmement élevé quoi parce que ay nit bu ñu demee bañ naan sama bàmmeel laa ci teg sama lii laa ci teg jënd naa sama malaanu bu ñu may suulee loolu moom dafaa ne jaru ko fi daal donc li ñuy gën a bëggoon daal mooy ñu apaiser lépp ñu jaarale ko ci yoon topp yoon li yoon wax ñu def ko comme ni ñu koy waxee nag tous les Sénégalais sont justiciables mais aussi war nañu jël tuuma aussi teg ko ci koo xam ne aussi deful dara mais loolu nag pour mu mën a am procès bi nga xam ne dañ ko bëgg a def ci mbedd mi def ko dans les réseaux sociaux di ko def ci télévision yi nañ ko yóbbu au prétoire parce que quand même quoi qu'on peut dire man loolu laa gëm nous avons une justice indépendante et nous avons de bons magistrats les magistrats sont ce que nous sommes ils sont des Sénégalais comme nous donc il faut ñu wóolu leen parce que je suis un sportif je crois aux arbitres arbitre même muy def erreur il faut ñu gëm ne nit bu ñuy jongante il faut mu am kenn koo xam ne mooy àtte. mais il se trouve aussi que magistrats yi nga xam ne ñoom ngay wax y a une grande partie de l'opposition yoo xam ne dañ leen di tuumaal ni xëy na tëddeewuñ jaaxaanaay d'autant plus que c'est l'exécutif souvent mooy xaw a manœuvrer justice loolu noo ko jàngatee aussi. waaw dafay il faut ñu xam ne dafa am ñaari magistrats les magistrats du siège muy ñu wax naan les magistrats assis ak les magistrats du parquet ñu wax naan les magistrats debout les magistrats debout ils dépendent effectivement du pouvoir de l'exécutif parce que procureur ministre de la justice moo ko chef ministre de la justice président moo ko fi teg mais ñooñu dafa am fu seen limite nekk parce que ñooñu dañuy représenter la société
ñoom ñoo lay yóbbu ci justice bi ñoom nag seen yóbbu mun nañu tànn kii bàyyi kii tànn kii bàyyi kii mais même yàlla sax day def loolu Amidou yàlla day def loolu man ak yow dañuy ànd nga def loo warul man ma def lu ma warul yow nga feeñ le man du ma feeñ le yàlla weer la yow sa bos feeñ man sama bos du feeñ loolu aussi il faut ñu xam loolu ça ne pas dire que dama koy légitimer mais il faut ñu xam ne les magistrats du siège yi nga xam ne ñoom ñooy toog boo leen indi les dossiers ñooñu gëm naa ne ils sont indépendants et puis nag jox nañ leen statut ba nga xam ne suñu bëggee indépendant dinañu indépendant te nag en général ils donnent de bonnes décisions de justice. Tu vas en parler de Karim, de l'affaire Karim ou bien de l'affaire Khalifa Sall. Karim Wade magistrat yi nga xam ne le problème moo doon dañ ne Karim Wade waruñu ko woon yóbbu cour de l'enrichissement cour bi moo baaxul parce que dañ ne cour bi ni muy dox mais nag cour bi foo ñu xam ne dafa nekk ci arsenal juridique du Sénégal. mais dès lors que nekk na ci arsenal juridique Sénégal gars yi reçu ko indi ko magistrat ba fay siège boo ñëwee dafay appliqué lu muy appliqué mais cour bi nag na mu lay tuumalee ne yaay justifié loolu moo baaxul. beneen bi aussi ci caisse défense ci Khalifa Sall bu dee yow aussi def nga loo xamante que magistrat boo indee boo ñëwee moom du xool moom day xool fee yi rek du xool circonstances yi ñu ko defee ak ñakaan def ak defuñu ko mu ngi mel ni tey rek ñu ànd nga brûler feu rouge man ma brûler feu rouge ak kat bi jàpp la bàyyi ma magistrat boo ñëwee yow du xool naan bàyyi woon nañ Djibi Wade wala bàyyi woon nañ kër xam la ñuy wax est-ce que lii yaa ko def yoon tey na ko wala tere ko ñu ne yoon tey na ko yoon bu ko teeree ñaata lañ la war daan mu jël daan boobu teg la ko loolu aussi il faut que nit ñi xam loolu buur nag am na benn avantage moom moo lay yóbbu ci magistrat bi foofu nag peut-être que foofu lay sélectionné loolu nag la nit ñi wax naan jaar na yoon wala jaar na mais justice sénégalaise boo ko seetloo gouvernement jël na ay décisions yu bari juges yi contre ko man dama la jox benn exemple rek terrain de football Niayes Tally bii président de la République Macky Sall da ko jël ci SICAP jox ko la jeunesse de Biscuiterie yi directeur du SICAP bi nga xam ne président de la République moo ko fal saisir la Cour suprême à travers sa section administrative pour un recours pour excès de pouvoir ne président waru jël terrain bi jox ñu ko Cour suprême annulé décret président boobu te dire donc pour te dire que ne justice dans 90% des cas mu ngi def liggéeyam. li jëm ci wàllu Ousmane Sonko li jëm ci wàllu opposition bi comme aussi pouvoir bi ñu bari nañ jàpp ni xëy na maanaam ñetteeli mandat dafa doon loo xam ne tey jii mënees ko xalaat alors tey jii boo xoolee dem na ba nga xam ne souteneur u président yu bari ñu koy manifester à travers ay meetings ñenn ñi à travers des plateaux de télévision yow ban position nga am exact ci troisième mandat président Macky Sall. waaw bu dee aussi lu nar a indi fitna rek ñu arrêté ko. kon Abdoulaye Wade kenn daaw ko woon jugé. parce que dem jaar na pratiquement lu mat plus de 4 fois ñu tëj ko. Khadim Mbacké yaa ngi koy fàttaliku. Béthio Thioune yaa ngi koy fàttaliku ak yéen Mamadou Dia yëpp donc ñaan ñi am c'est une affaire privée te Sonko ci moom moo ne bëgg nañu dem tribunal Adji Sarr ne bëgg nañu dem tribunal mais kon que ñoom seen bopp noonu dañu jouer le jeu ba ñoom ñu dem tribunal ensuite gis naa ne fi ñu toll nii que avocat Sonko ñu ngi saisir la chambre d'accusation dès lors que ñoom ñu ngi saisir la chambre d'accusation la chambre d'accusation def liggéeyam bu defee une ordonnance de renvoi ñu joué leen bu defee une ordonnance de non-lieu annulé affaire yi mais procédure bi jeex je pense que loolu la mais fi mu ne egg nañ à un niveau ba nga xam ne projet bi je ne pense pas que sur le plan légal war nañ ko war a mën a arrêter. malgré bakkan ci na retour parce que aussi. gis nga mais est-ce que bakkan war na ci tuuru mais bakkan war na ci mën tuuru nañ dem jugement rek pourquoi bakkan du ci tuuru. defe naa ne tous les citoyens sénégalais sont d'égale dignité. bakkan waru ci tuuru. c'est pas parce que nit yàgg na wax ne jóg leen soulevé wu leen te loolu du am. même bu fa dee nit ki sax ànd naag nit ñu bari topp nañ ko mais état bi aussi bu demee ba Sonko ñi accusé ba Sonko ñu yóbbu ko tribunal ñoom it nañ indi preuve ya nga xam ne dina wane ne Sonko li ñu koy wax def na ko mais su indiwul preuve aussi magistrat yi bu ñu topp
nit ñi nañu doxal yoon. nañ ko acquitté bàyyi ko mu dem. mais il faut que ñu indi mais dafa ne procès bu amee sur le Sénégal yi dofuñu su amee Sénégal yi déglu ñu dañuy xam ndax ñun li ñuy appliqué yoon la wala du yoon. je pense que donc nañ ko def dama yëg journaliste yi na ngeen fa teew na ngeen rendre compte aussi objectivement. ci li fa am. bu ñu xoolee wàllu taarix bu ñu xoolee wàllu taarix alors ci kaddu su ma weesoo au-delà de règle justice ci kaddu dafa doon loo xam ne dafa fort ci Sénégal alors ndax mënuñ jàpp ni que Macky Sall donc kàddoom yooyu du war a mën a dëppoog tey jii mu war a mën a bokk ci ñetteeli candidat. moi je soutiens le président de la République Macky Sall waaw dama koy soutenir. mais nag ma leer wax naa la ko waxaat na je suis du parti démocratique sénégalais. dama bokk ci groupe ba nga xam ne parce que Sénégal ñun bu ñu sañoon ñun dañuy soutenir président de la République. parce que moi je me suis dit que aujourd'hui waruñu ànd ak waa Yewwi Askan Wi c'est ça ma position c'était ça ma position. mais parti bi jaaral na beneen disposition ànd ak ñoom aussi alors aussi am na résultat dañ leen koy nangal. aujourd'hui aussi des Sénégalais sont libres il y a beaucoup de Sénégalais qui disent que le président de la République ne doit pas être candidat. Il y en a qui disent que c'est illégal il y en a qui disent que etc. mais à côté de ces Sénégalais là aussi nañu nangu aussi d'autres Sénégalais jóg ne président war na mën déposer candidature am mais in fine c'est le conseil constitutionnel qui va se prononcer moom mooy recevoir affaire yi tey ku mu neex na nga déposer sa candidature voilà le problème man nag man sama position mooy président de la République bi may jàppale mënuma ko jiitu ci bëgg-bëggam. président de la République bi may jàppale mënuma ko jiitu ci bëgg-bëggam. Karim Wade bi nga xam ne moo jiite sama parti aussi il faut que mu wax ak man wax ak ñun parti bi ñu xam aussi fan la jëm. Khalifa Sall aussi bi nga xam ne aussi nit ñi ñu ngi koy xeexal pour mu nekk candidat aussi il faut moo ne moom aussi bëgg na. je pense que loolu mooy truc donc aujourd'hui man foofu laa ci foofu laa nekkee je pouvais comprendre que aujourd'hui Karim Wade nekk candidat du parti démocratique sénégalais parce que stratégie de défense la woon te bi ñu ko jàppee. mais actuellement aussi moom aussi waxagul dara waxagul ne aussi dafay ñëw wala du ñëw mais donc pour ma mën ci jël position il faut que ma déglu leen ba pare donc autant pour Karim Wade autant pour Macky Sall que le président Macky Sall moom moo am lu mu waxoon moom may soutenir moom laay déglu est-ce que xam la mais ñi am aussi waa APR yi waa Alliance pour la République ak ñeneen ñi nga xam ne aussi day nañu président dafa war a nekk candidat bëgg nañu mu nekk candidat seen bëgg-bëgg la ñuy wax ils ont le droit ça ils ont ce droit là c'est ce qu'ils disent aussi que le président aussi ne doit pas être candidat etc. c'est un débat intellectuel c'est un débat doctrinaire mais nañ développer y a pas de choix mais ñu xam ne lépp fa mbax ne doonee benn lay mujjee waaw nañu bàyyi nag ki nga xam ne mooy arbitré mu arbitré tant que ñu ngi def loolu rek dëkk bi jàmm dina fi am. au-delà des questions au-delà des règles juridiques Sénégal ku ne xam na ni que kàddu dafa fort. Macky Sall am na kàddu yu mu yëkkati woon. est-ce que dina dëppoo réellement ak moom mu bëgg nekk troisième candidature mu bëgg ko def. waaw mais loolu ñëwaguñ ci. président de la République am na lu mu waxoon déggoon nañu kàddoom. pourquoi ñu bëgg ko féetale feneen pourquoi ñu bëgg a yàkkamti fa laa yem nañ bàyyi président moom mu décider mais nag am na foo xam ne bu fa tolloo ñun je donne un exemple sur le football le président Augustin Senghor amul joxewoon na kàddoom à un moment donné mais après ñu ñoo ko ne kàddu bi nga joxe woon moom loo sa bopp les textes le permettent da ngay def candidature au niveau de la fédération déggoon nga coow loolu mais mu def candidature ñu def campagne mu gagné tey gis nga lu mu indil moo ñu indil Coupe d'Afrique moo ñu indil qualification Coupe du monde donc loolu mun na nekk mais aujourd'hui du ma mettre la charrue avant les bœufs damay toog déglu président xam lu muy wax. ma doog mën a génne position ci loolu. voilà mbokk yi kon ñu koy gërëm di ko sant mu nekkoon Djibril Wade di maire bu commune bu Biscuiterie bokk it ci ñi nga xam ñoo jàppale njiitu réew Macky Sall ñu leen gërëm di leen sant mbokk yi jërëjëf wa salaam.